xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen bi di Buzz 221HD kii di Waly Diouf Bodian di directeur général bu port yëkkati na ay kàddu daal di koy jëmale ci doxalinu ñenn ñi nga xam ne dañoo bokk ci parti bii di APR te moom mooy depuis ba ñu wàccee ci bopp réew mi daa am ñu bokk ci ñoom ñu daw daal di génn réew mi am ñoo xam ne seeni pexe du lenn lu jéem a génn réewu Sénégal par la force ci li ni mel kii di Waly Diouf Bodian ne képp ku amal akub ñàngat daal di koy jëmale ci lu sabab leaderu parti bii di APR bëgg kut génn ci réewu Sénégal wala ñenn ci ñoom daal di daw génn réewu Sénégal dem bitim réew daal di fay toog di nga gis que ne ñooñee ni ñore woon bopp réew mi moo baaxuloon moom moo sabab ñiy amal li ni mel nee nag lu leer ba am moom mooy que ne gàcce du raw jëfin ji nga xam ne waa parti bii di APR ñoo ngi koy amal ci réew mii di Sénégal ndax ne ñu dénk la ab kuub réew lu tolloog 12 ans nga pare ca réew ma say xalaat bu njëkk moom mooy fexe noo dawee génn ci réew ma ne loolee lu muy finde rek moom mooy que ne bañ la dénkee bopp réew mi lu baax doo ko fi doon amal waaye tamit ne ñenn ci ñoom moo ngi leen di dégg ñuy jibal ay kàddu di wax que ne dañ leen di jaay doole di leen maltraité ndax dañ leen di tere ñu génn ci réewu Sénégal te amul benn décision de justice bu ñu teg seen ndodd mais xanaa ñooñee dañoo fàtte woon que ne président Ousmane Sonko ba muy nekk ci opposition bi barricadé woon nañ ko lu toll ak 56 jours si li nga xam ne amul woon benn décision de justice bu nekkoon ci ndoddam te ne si li ni mel amul benn xeetu ñaawteef bu ñu fàtte woon daal di koy teg ci président Ousmane Sonko ginnaaw ba mu daa nekk ci opposition bi. ne lu leer ba am moom mooy que ne xaajaatu ñaawteef bi nga xam ne waa APR dañ ko doon teg ci waa ndoddu Pastef ginnaaw bañ daan nekk ci opposition bi ne waa Pastef bañ nekkee ci pouvoir bi xaajaatu ñaawteef boobee teguñ ko ci kaw waa APR. xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.